alhamdulillahi gannaaw bañ sant yàlla julli si yent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ñaan ngërmande yàlla wàcce si suñ sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane mu la wàccee ba suñ sëriñ xalifa Cheikh Ahmed Tidiane ki ko doon si maqaamam bu feeñ ba abu na bu ba doon mbootam ci sare xaqiqa Mawlana Cheikh Ibrahim ñëw yeen ci téere bi di Ruhul Adab mu nekk ci darsu bu mujj boo xam ne moo war a mottali téere bi ngeen ñaan yàlla nag ci barkeeb xitaamu asal kitaab yàlla na yàlla faj mboolem soxla yi ci barkeeb Cheikh Ibrahim yàlla na yàlla barkeel mboolem liggéey yi ci barkeeb mottali téere bi yàlla na yàlla mottali mboolem mbébét yi yàlla na yàlla rey ñi ci lislaam rey ñi ci iman rey ñi ci insaan ñu war a dale si fii haami isnaini wa arbaina ba'da salatin azrmia bàyyi ne gannaaw junne ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar si at bañ adduna bi xamee bañ commencé lim calendrier laa wax de si junne ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar si la taalif téere bi mu ngi mel ni ñuy wax ay 2005 2020 2021 yooyu waaye nag sa maytu tuddee naa sa nas mi bi la tiire biriwul adabin ci ruugu yaru gi muy tuddee naa ko ci maanaam mu nekk ruuhul adab mooy ruugu goo xam ne ruugu yaru la ruugu yaru nag mooy ruugu goo xam ne ruugu sell la ruugu goo xam ne ay kiraayam dog na ci hadartu kursi mu ngi jëfandikoo li nga xam ne moom la yàlla bëgg di tere li nga xam ne yàlla bàyyi na ko tere na ko ruugu goo xam ne ay kiraam dagg na si xaqatu muhammadiya xaqatu ibrahima ak xaqatu ahmadiya waaw xaqatu muhammadiya ba nga xam ne du defati lenn loo xam ne neexul borom bi mooy ruugu tegginu gi mu ni maa ngi koy tuddee téere boobu lu tax ma tuddee ko nag li ma xawaa li nga xam ne làq na ko minal hikami si ay xereñ wal adabi ak teggin yi nga xam ne nekk na ci ak xereñ yi nga xam ne nekk ne fa moo tax ma tuddee ko ruhul adab kon nag muhtasirun maa ngi ngàntañlu inda zawil ahbaabi ñi nga xam ne am nañ xel laay wax ak waaw wa mun sidan ak sadd xawala fataha waxi gune ànd bi ba aji tegginu lim nekk xale kay buum la taxam ngànt pour nga mën a leer téere bi de tayit walil bina ida isara sanna buum nekk muy walil bani ñeel doom ida wa isrina sanna doom joo xam ne ñaar fukki at ak benn la am moo siratun ku ñu ngàntañlu la moq booratun ku ñu nangul la muxtasanatun ak rafetal la waaw ngànt loo xam ne dañ koy rafetlu borom xam-xam yi dañ koy rafetlu mooy nangul ngànt koo xam ne loolu la am ci at yu ndaw la yor muy loolu lu ñuy rafetlu de mu ni fan fax yàlla na nga jëriñ bisa nas mi bi la noosee jameel mu'minina mboolem julli yaa rabbana yow suñu borom di jaay xayri mursalin sa daraja gën ci ku ñu yónni muy muhammad yàlla na nga jëriñ mboolem jullit ci téere bi wàcñaal yàlla na nga def xaalisan mu nekk téere bi lu nekk du sell li wajhikal karim ngir sa jëmm ju tedd ji de yàlla na nga def téere bi mu nekk téere bu sell ngir sa jëmm ju tedd jooj de yaa rabbi yow sama borom yaa latifu yow mi nga xam ne yaay fulaakoon rahman yow mi nga xam ne yaay yërëmande si bépp mbindeef ci àdduna rahim yow mi nga xam ne yaay yërëm bépp mbindeef bu xam ne sopp nga ko laaxira rek de yooyu ay turu yàlla la yaa rahmaanu karimu latifu rahmaanu rahim yaa rabbi yëpp ay turu yàlla la mu ni nag mu ngi def tawasul pour yàlla mën a seetlal téere bi ngir jëmmam ju tedd ja kon delluwaat na si lam doon wax wala yaqronka bum la xor wala yaqronka bum la xor maanaam bum la nax bi si nas mi si mokkal téere bii de kaw nii ngir nekk jëma nekk sa xiiran di ndaw bum tax nga bañ a mokkal téere bi fii bilaadi xajam yi ma nekk si dëkki xàll yi nekk gi ma nekk xajam bum la tax a ñàkk a mokkal téere bi de nanga ko mokkal wallaahu yàlla yoxtasu mooy jagleel ngëneelam bi fa dali si ngëneelam man yuri du ko neex yàlla mooy jël ngëneelam jox ko neex yàlla mooy jël ngëneelam jagleel ko neex kon loolu alquran la wallaahu yàlla sul fa dali mooy borom ngëneel alazim mooy aji màgg ji wal muridu mooy borom namm lu ko neex def
ndax faalun limaa yurid yàlla ko tudd mooy def lu ko neex kon su ko neexee mu jël xam-xamam bëbbal ko ci guni ko ndaw mu ba bind ab téere kon daal loolu jombur yàlla. benn waay dafa ñëw si borom xam-xam bi borom xam-xam bi ne ko dama dégg ñu ne yàlla mën naa jël gilam jaar la ko ci bën puso ndax loolu mën naa nekk. borom xam-xam bi nga xam ne moom mooy tax koo jàkka ya di julli di xoor di jàng alquran ne ko yàlla de mën na lu ne waaye bën puso tuuti na de. xam nga ne kooku xamul yàlla xam nga ne kooku sikk na ba pare mu dem ci waa ji nga xam ne nappkatu jën la nekk sa géej ga mu ne ko dama lay laaj ne yàlla man dama dégg ñu ne yàlla mën naa jël bën puso jël gilam jaarale ko ci bën puso ma lay laaj ndax loolu lu ma nekk la wala déet. borom nappkatu jën bi ne ko jógeel fii bu dàq sama jën yàlla mën na lu ëpp loolu. kon nit ki mën naa nekk tax ko jaam yàlla te yàlla du ko yenkewal ci xam-xamam dara. nit ki mën naa nekk ko xam ne ku xeebu la yàlla jël ko jox ko ay mbóotam de kon yàlla mooy jagleel ngëneelam ku ko soob dégg nga. kon xat xaala wax na yoosal majaali bii ma nekk di wax am jëdu ka aji tedd xadimu taa bëkk néegu yonente ba almaliki kay ko jag malik mooy kan mooy ahmadu bamba mu ni ahmadu bamba wax na si li ma wax nii si wàllu nekk ndaw taalif téere wala nga nekk nit ku ñuul taalif téere lu mu wax mu ni fa lay sa yëg sufu bu mu la fëkk bu mu la naax su waa du gis bi sama ñuul ak yaram bilaa di fa taa dëkk si dëkki xaali wazu ufami ak ñaaw ak dégg mu ni loolu bu mu la tax nga maanaam loolu bu mu la nax ba nga mën a jëriñoo li nga xam ne moom lay wax wala moom lay bind. sama ñuul ak yaram dëkk ci aali bu mu la taxa ak sama ñaaw ak dégg bu mu la taxa ñàkkaa liir téere bi muy loolu Sëñ Tuubaa wax na ko. yaa rabbi ya sama borom bi jaay haadi yi si daraja aji gindi ji fa kuf yàlla na nga fekk xanaa si ñun ku lu sari bépp xay haadi boo xam ne jubli nañu de yàlla na ñu ngi fekkal xay wëpp xaw na xay boo xam ne jubli nañu de. yaa rabbi ya sama borom bi jaay haadi yi si daraja aji gindi ji fa kuf yàlla na nga fekk xanaa si ñun ku lu sari bépp xay de haadi boo xam ne jubal nañu de. ba mun na yàlla na nga xewal na si ñun bi kamaali xerfaani si mata xam yàlla yàlla nañu ma am xewalal xam yàlla gu mat sëkk. wakkullu moo xoobin ak bépp xamam teef bi xayri xaddanaan si darajaay gën ci giiru xaddanaan ngir la day ñaan pastor yàlla na nga suturaal yow ba naa suñu ayib li ñuy nëbbu yàlla na nga ñu ko nëbbal bi siri jamaali si waaw bi sitrikal jamili si sa sutur su màgg si de waaye nag wax la na nga not adawanaa si ñu noon bi xaxrikal jalili si sa notukaay gu màgg gi de si ñu noon yàlla na nga leen not sa notukaay gu màgg gi waaye nag yàlla na ñu sutura sutura gu kawe gi de. walhamdulillah ñu ngi sant yàlla ale si yàlla ma nga xam ne xat awla moom méngoo tay siru nas mi yombal si ñu noose de foofu moom yàlla ni ma baax na moo laa borom bi yàlla mi nga xam ne moo yombal téere bi ba nga xam ne mën nañ ko ba xam taalif nañ ko mu nekk lu yegg nekk lu yomb kooku yàlla moom la ñuy sant de kon alhamdulilah ñu ngi sant yàlla wala si yàlla ma nga xam ne xat awla moo méngale tay si nas mi yombal si ñu noose foofu moom yàlla ni ma baax na moo laa borom bi suma salaatu julli maa salaami gu ànd ak maa taslimi gu ànd ak salmal salaamu ak jàmm ala nabi si yonent bi Mustafa xayru anaami ki nga gën ci mbindee bi julli ak salmal ak jàmm yàlla na nekk si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw mu ne alayhi si yonent bi wala alayhi si moom wa ali ak gañoom ga wa sahbi ak sahabaam ya al abra yi ñey aji baax maa faasa fe mu ngee tuufu bien faani ci xam yàlla kullu ko baari bépp ak jàmbaar fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom géñoom nga ak saaba ya fekk maanaam aarifina billaahi ñi ngi puuf ci xam yàlla si bépp ak jàmbaar rek yàlla na yàlla di julli si ñoom di salma si ñoom wa aqiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin